di kontaan ci équipe technique bi Yacine Pouy suñu digital yéen bi ngi lay kontaanee bu baax mën nga ñuy topp ci suñu site www.rfm.sn waaye mën nga ñuy xool suñu page Facebook RFM l'officiel booy déglu ci 94.0 yaa ngi ci la rajo leader RFM seen journal des faits divers xalaas ànd ak Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane ziar naa la maa ngi lay béggee maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax di ziar Ndiaye di ziar ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rek yàlla na jàmm yàgg ci réew mi di ziar ñi ci Facebook bi di ñi ci Facebook bi nañ ñëpp dugg ci Facebook bi Facebook bi ku ci bëgg a gis nooy def da ngay def RFM rek RFM l'officiel waaw RFM officiel di nga gis xalaas bi foofu. wala nit ñi dañ doon wax naan xalaas dañ ko war a def une émission buy daw à la télé ñëpp di ko seetaan ak yooyu. je pense que mën nañoo toog ci Facebook bi le temps ñuy lijjanti loolu. waaw di seetaan wala www.rfm.sn. Facebook bi sax a gën. xam nga sax bul ko joxe. non waa Pire dañ maa gëj a gis. joxe Facebook bi. Pire kay xanaa am na ñoom ñëpp page Facebook waaw mais mën nañ tam dugg foofu tamit. bu ngaaw bu demee ba ñëpp am page Facebook sa waaye xanaa Pire war nañoo am. ngaaw bu amul connexion ngaaw bu gën a sori. ngaaw bu amul connexion. connexion Pire la gën a foore naa Pire dugg foofu. léegi nga gis tungu ne du teew ñu netaal de. amul connexion dem naa fa. sama réseau bi dem. autoroute bi fu mu yem. ngaa bu fa la kay ngaa bu la yem. réseau bi foofu la déedéet. fa la yëpp yem. ñu am surtout ñu connecté. Ndiaye maa ngi lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér. baa yaa ngi ci jàmm. sant nañ baax inspecteur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay bégg bu baax. may leen ma nuyu suñu partenaire. ay ca doxalal US démb. ñu ngi woon ci partenaire doore ci Airfa mi nga xam ne dafa indil waa Sénégal nouveau modèle Airfa mobile Halo 4 Pro. nga xamante ne ji mémoire 64 giga la loolu la gars yi di wër ci téléphone RAM 4 giga écran 6,53 pouces batterie 4500 mAh 4 caméras la téléphone bi àndal bu ci nekk 16 mégapixels la. loolu aussi dafay baax ñu koy leeral ci téléphone parce que Airfa moom la am double SIM connexion 4G mooy connexion automatique yi ba noppi ñu koy jaay prix bu yomb matul 80 000 li mu wax ci téléphone bi yëpp nga xam ne téléphone yu baree bari ñi ngi cher lool te amuñu ko moom téléphone Airfa Halo 4 Pro bi am ko mi ngi jar 79 000 matul 80 000 ñu garanti ko 13 mois ba noppi am service après vente boo xamante ne ji avenue Lamine Gueye foofu la nekk 100 jours yoo xamante ne ji lu ci sikk ñoo la koy réparer voilà bu tojee wala mu dugg ci ndox demal delloo ñoo la koy defaral mu tabaax ñu joxaat la beneen Airfa moom moo indi loolu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère nga xam ne ñëpp nangu nañu ne nawet bi li ko neexal ñoom ci la ñu bokk ndax ñoo tax nit ñi tàggoo ak ay yoo ñoo fi indi li nga xamante ne ji moo di gaamu vite fait nga xamante ne ji cuuraayu bant la moom lañ njëkk a indi néeg boo ko taal yooyu du fa jege mu bàyyi la xet bu neex yamuñu ca ndax dañ cee teg indi li nga xam ne moo di pompe muy dàq weñ di dàq mbóot di dàq yoo indiwaat également beneen crème booy diw ci sa yaram ni ma koy faral di waxee xam nga nawet day ànd ak tàngaay gaa ñi dañuy bëgg a féexlu te généralement yooyu duñu leen may fu ñu féexloo jëlal crème bi diwal ci sa yaram rek après tàggoo nga ak ay yoo boo yeboo dem sangu ji 77 555 11 11 77 555 11 11 nga mën kon am ci lu la neex fekkee ay leeral wala détail wala en gros établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko indi ban dama lay indil benn partenaire boo xamante ne ji Green Card Sénégal lañ koy woo. yaa ngi dégg waaw Green Card Sénégal xam nga Green Card moom yàgg nga koo dégg. mooy yi dem Amérique. kay waay amoon naa ko. ñii xam nga nu ñuy def. ñoom dañ lay dugal ci circuit boo xamante ne ji. lu leer la nag. waaw lu wóor la. waaw nga inscrire. waaw bu yàlla defee nga gagné Green Card. waaw da nga ca mën a tukki dem Amérique doo jël bateau. Ndiaye loolu wóor naa Ndiaye. lu wóor péng la ba ñëwee ne dañuy man nag na leer de amul sponsor xalaas nga woon ak yooyu dana leer de. da ngay déglu mu wax. na leer mais kii ngay may mu wax quand même. mais moom laay may da nga koy déglu ba pare. mais maa ngi koy déglu. ayca dafa war a leer. ayca dafa leer. waxuma la loterie visa yi ngay dégg. waaw na leer de. ñii da ngay inscrire ñu dugal ci circuit boo xamante ne américain yi ci boppam ñoo ko parrainé. ay nit gagné nañu ci man gis naa ci ñu dul benn du ñaar yoo xam ne gagné nañu. man mi am nañu fii ma la ci ñu dégg jaar am nañu ma ci dégg. am seen green card. dem foofa nekk fa en toute légalité. loolu nag. ñoom fuñ ne indil ñoom fuñ ne. ñi ngi fépp ci réew mi. numéro téléphone bii ma lay waaj a jox. jàpp ko. 77. 027 22 22. 77. 027 22 22. nga dem nga xool bari nañu ci gaañoo ñoo xamante ne ji. ña ngay dund. lii mooy xeex immigration clandestine. lii mooy maanaam lu baree bari da koy dindi. nga tukki ci yoon. dem yegg ci jàmm yegg avion dem. sa waa kër seen xel dal. te sax boo gañee ñoom ñoo lay topp ba dugal la avion. maanaam amul dañ la fàtte aéroport. mais ñiy gagné est-ce que bari nañ. loolu nag boo wootee ci numéro bi daal da nga ci xam lu leer. 77 027 22 22. kuy luubal. waaw mbala ku nekk ci ak càcc. maa ngi nii lay bañ.
te ku la jox numéro kooku sa waay amul li muy def lu wóor la am na ñu ma ci dégg am na ñu ma ci dégg lu leer nañ mais fi ñu toll ni baan li ñu war a wax ci réew mi te war ko fee dindi ci réew mi mooy yéen politiciens yi ci la noonu réew mi mënuñoo ne ci ay problème waaw ñii nekk ci ay ndox waaw ñii seeni bien di yàqu waaw ñii ñu naan corona nañ seen liggéey yàqu na amatuñu liggéey ngeen nekk ci seen intérêt personnel di xuloo ko di sànnente politiciens yee ko politiciens yee ko def man politiciens yi laay waxal mais xam nga tey man de xuloo man damaa dem pour jongal ay gone ñi non xarafa ay xale ñu di siwaat man loolu laa def de man xuloo ma kenn de non xam nga tey bu ñu nee politicien bi nga rocceeku ci mooy yaa ngi daw sa responsabilité man xuloo ma kenn général da nga ne ma yéen politicien man xuloo ma kenn dama généraliser kan ngay wax politicien bu réew mi amee problème bu ñëwee dañoo ne dañoo bëgg réew mi dañu taxaw réew mi man daal d'accord naa ci lu Bougane wax ku mënta yéeg da ngay mën a bës ku daal man daal loolu la Bougane la mu wax man ànd naa ci man li Sonko def ànd naa ci ma xaw ma bi Sonko bi cool ne kur mu njëkk a wàcc même bu dee yóbbu fa dara mu njëkk a wàcc mooy na yëg mu yëg askan wi waaw su la neexee xam yëg mooy lan xalaat ndax mu màggal gi lay waaj man mii mooy sama yitte mais askan wi bu dee da nga koo bëgg bu nekkee ci ay tolof-tolof waroo indi intérêt personnel wala ay waxante wala yooyu affaire bi daal Bougane la nga xam nga lu ma ci gën a neex muy ñiy wax ak ñi leen di tontu waaw askan wi am nañu mat bu toll ne topp ñu leen waaw loolu am na solo askan wi am nañu mat gu toll ne topp ñu leen dem nañu wax kii tontu à la limite dañ leen di jéppi sax léegi nag gis nga loolu rek dafa doy gàcce loolu rek dafa doy gàcce te aussi il faut ñu am courage u génnee ñiy wax voilà parce que bu ñu nee politiciens yi du ñëppay wax du ñëppay wax donc am na ñoo xam ne la ñuy def ñoo ngi koy def ci suuf yóbbante galgal tëjul làmb de mais daal man li ma gën a neex ci yëf yi mooy wante siro gi am na tibbante tànk am na xaxarante bi bari na mais ñun askan wi nekk ci biir ndox mi am nañu mat gu toll ne ñoom du ñu ñàkk fayda di ñu ñàkkaaleel fayda wax dëgg yàlla waaw ñu koy liggéey man la bëri bu deful dara rek sa lu bon ñu génne ko sëñ Mountakha wax ya mu wax président ku nekk bëggoon nga pour sëñ Mountakha wax la ko yàlla na fi yàgg loolu te wér waaye dañ koy nag baan yow xoolal ñu ngi nii abaa ngi nii bëggul ñu wax ci de man bañu ma ñu wax ci de man kii ñaanal Macky Sall man kii ñaanal Macky laa moom laa bëgg xam kan la Macky mi nga xam ne fi ñu toll ni jël opposition bi dóorante leen ñuy xuloog seen biir di xeex seen biir dama ne bërigo bu deful dara day bari bruit nañ dem kañ dem rang lay def njaay élément bi élément njaay la démb nga fi indi bërigo boo xam ne duñu ci def mu seen waaw te kenn xamul fu muy jaar ko ci biir kër gi te kenn xamul fu muy jaar njaay naan la nay root rek di sotti ma ne ko yow da ngaa xam kii ñaata lay fay facture ndox nga nay root rek di sotti nañ dem nga ni kii kan la kii kan lay seet njaay xanaa ren joxew paasu màggal njaay daan nga ko def de njaay daa jóge ci dëj ci kóor la ñuy màggale jee ñun borom daaroog ñuy xaar man de maa ngi ci Cheikh Bassirou Abdoul Khadr ñun ci kóor lañ jëm waa kaay fii laa wax affaire bi Cheikh Bass la de dag maa dégg ma teg ci baat ci Cheikhul Khadim wóolu ba jox ko di ko kaay waxal ma da ngaa dégg ma teg ci baat neel moom la Cheikh affaire yi ëpp na sax Cheikh Bass Cheikh Bass kay rek a fi ne Cheikh Bass Abdoul Khadr kenn day moom suñ sama baay boobu yàlla na jàmmam yàgg baan demal kii lan lay seet kii daal suñu jël yaay la njaay daf maa réewee bëgg a dee ba may monté kii suñu yaay la am na lu ëpp 50 ans maa ngi ko noonu de wax ci film bi damay xool nu ma koy waxee wax dëgg yàlla mais xam nga xalaat lañu wax te fait divers la wax te ay fait divers la ni ma ko maire bi waxee noonu laa koy wax te dafa ñëw dafa am soxla bëgg ñu taxawal ko ci dana naqaree wax waaw mais danañ ko wax nag voilà nee na ma moom dañ koo ëmbaloon ba mu ay 1981 xaw ma 82 ca kër gëm doon liggéeyee ba mu demee hôpital ba am doom ba doom jëni wee ci la ko gëj a gis déggoo loolu de dégg nga bu wax li mu wax am meer la da doon liggéey ci genn kër ñu ëmbal ko fa waaw mu trompé ko fa ëmbal mu dem mu tëye ëmb bi ba dem hôpital ba accouché mais nee na ba gone gi juddoo minute ba mu juddoo la ko noppee gis xale dégg nga déglu meer danaa doon am ku ma doon liggéeyal mu ëmbaloon ma nag yàgg na de 82 xanaa 81 dama jamono yooya la daa ko doon liggéeyal célibataire la woon waaw amul woon jabar déedéet kii lañ ko doon wax róoru lañ ko doon wax moom lañ ko doon wax loolu laa xam ci turam ma ko doon liggéeyal mu ëmbaloon ma nag dama ko doon liggéeyal moom sax
kër bu njëkk moom moo fa woon ak yaayam ak papaam waaye moom nekku fi woon da doon dem di ñëw rek. yaayam ak papaam ñi ngi ci kër gi waaye moom doo doon dem di ñëw. waaw kan moom nga doon liggéeyal wala yaayam ak papaam. yaayam ak papaam laa doon liggéeyal waaye moom da doon dem di ñëw rek. ak ñaata at yooyu la amoon. boobu kay moom magoon moom. léegi nag ma am ak moom doom ma ëmb ba ma ëmbee am ak moom doom mu yóbbu ma hôpital ma am doom. mais bi nga ëmbee waa kër gi xamoon nañ ne papaam ak yaayam xamoon nañ. papaam xam ko waaye yaayam moom xam na ko. xam na ni moom la. waaw xam na ni moom la ma kër ga laa nekkoon. léegi nag bi ma amee doom nag bi ma yóbbee hôpital dafa bàyyi doom ji. ba ma amee doom ba pare. mais bay waaj a wasin leen la yóbbu hôpital. waaw ma am doom ci oto bi sax la am doom. koo àndaloon. moom ak kii nijaayam amoon na nijaayam ci kër ga. moom laa àndaloon. ba mu demee ma am doom ci oto ba ma àggee ñu daal may dugal réew li ma guddi lañ fa dem ba ma àggee réew li ma bañ ma réewlee benn jigéen nag dikk na ma xale bi nag jooy na ma dégg ko waaye man teguma bët xale bi joxuñu ma ko teguma ko bët. fan la yóbboon ban hôpital. man hôpital bu mu xaw ma ko. parce que daal nga jógoon ñëw Dakar. suñ dëkk laa jóge woon ñëw Ndakaaru léegi nag bu ma amee doom mu ne ma bàyyi ko fi ndaxte bëgguma xale bi am problème mbaa ngay dem di am problème danañ la ko jox xale bu góor bi ci guddi gi moo ma jël si pour ñu ñibbi yóbbu ma ñibbi. boobu loolu la sage-femme yi wax. sage-femme yi kay waxuñu ma daal kenn bi ma amee doom daal xale bi di jooy boobu laa ko gëj a dégg am na ko sage-femme bu dikk nag dama da nga ko fiy bàyyi ma ne ko bàyyi mu ne waaw waaye loolu dong la ma wax moom. da nga ko fiy bàyyi rek. léegi nag kooku na ma moom ba ci guddi ba muy ñib mu ne ma bàyyi fi xale bi après da nga ci jotaat ndax moo gën nga ko yóbbu muy am problème mbaa ngay am problème dañ ci jotaat boobu ba léegi nag gisatuma ko déggatuma ko. mais bi ngeen demee kër ga bi mu la jësee ba nga dem kër ga léegi nu mu demee. moom daf maa wàccee rek dem yoonam. déedéet damaa ñibbi suñu kër. sa waa kër xamuñu woon da ngaa ëmb. déedéet amuñu ko woon sama yaay moom wax naa ko. léegi nag ba ma demee am na ñuy jot rek bàyyi moom kenn waxuma ne da ngaa am doom. léegi nag ba ma demee sama yaay xam nga këru famille rek. kon sa waa ji dalaa jógee jëlee ci hôpital ba yóbbu la directement seen kër yéen wala këram. damay daal di ñibbi. samay bagage ma daal di ñibbi. ñibbi fan. Mbàkke. kon Dakar la jëlee yóbbu la Mbàkke. ma ñibbi waaw. mu yóbbu ma foofu ba ma yóbbu ma ñibbi. ba ma ñibbee nag wax naa ko sama yaay. waaw ba ma ko waxee. mu ne ma na ko man de dama am doom. mu ne ma doom ma ne ko waaw mu ne ma loolu de rëy na. ana mu nag ma ne ko moom de neex na man dana fa bàyyi dinaa ci yot. mu ne ma ma ne ko waaw. dañ ko fay bàyyi man damaa foog dafa feebar sax dañ koy faj wala dara ndax boobu man xaw ma ci dara mu ne ma boobu ñaata at nga amoon. boobu maa ngi koy sama fukki at ak juróom-benn yooyu rek. te boobu xaw ma ci yooyu dara man mosuma koo def. ma toog ba déggante waata mu téléphone na ko ana xale bi mu ne ma xale baa ngi jàmm dañ koy fet mujj gi nag déggatuma ko. daa am fa ma téléphone man booba téléphone kii yi am. téléphone yi ñuy képp ci téléphone yi ñuy def nii boobu moo am. fixe ma woo ma ci. ma ne ko ana xale bi. mu ne ma mi ngi ci jàmm boobu laa gëj a di gis mënatuma ko gis téléphone bu ma ko woowee duma ko jot ba ma sànni numéro ba pare booba léegi gisuma ko dégguma ko. xamoo kër gi mu dëkkoon. déedéet. xamoo fu mu dëkkoon foo doon liggéey ci Dakar. xamoo turu yaayam. Elena lañ ko daan wax. Elena lañ ko daan wax. doom ji. Róoron. Róoron mooy lan moom. Róoro aw tur la de lii naa ko Róoro loolu lañ ko daan wooye noonu jële mooy tur bi. papaam xamoo turu. papaam kii la tuddee woon Joseph. xale boobu ban année la judd sa doom jooju ban année bi. boobu kay ak ay mu yàgg na ay 82 81 yooyu mu koy diggante boobu la moom. sama xel dañuy nekk ci. ban xeet la woon. naar la ay naar la ñu olof ay naar la. ay naar la kon kër naar nga doon liggéey. waaw mu waxuñu la fu ñu yóbbu xale bi. déggatuma leen sax laa gisatuma leen. xale bi jotul am tur. déedéet boo ko ma ne la man teguñu ko sama loxo teguma ko bët sax. moo clinique la xaw ma hôpital la. dañu réew leen nañ ma daal. te njaboot est-ce que xam nañ loolu. amuñ ko de sama jëkkër sax xamu ko. sa yaay doo nga ko xam. mooy sama taaw waaw xam naa ne sama doonoon nag demee nii. yaayam ak papa. Mbàkke leen nekkoon wala Dakar leen nekkoon wala yaag waa ji rek a dëkkoon. Dakar lañ nekkoon ñun ñëpp. ñun fa yàgguñu fa sax Dakar rek lañ nekkoon. ginnaaw yàlla si yow ak sa yaay ak Ronor moomu ak yaayam kese. ak ndi jaay te fi mu ne yaa ngi ci ñaata at. léegi tey sama juróom fukki at lañ ma am ko. yaa ngi am nga plus de 50 ans fi mu ne. am na ay goro fi mu ne mag laa. sa doom jooju nga amoon dalaa tere nelaw. waaw tere na maa nelaw. lool. xalaas.
non ñaari yu doy waar sax a ci am. benn mooy xale bi nga xam ne judd na booba. bu dee mi ngi dund. en principe war na am 39 ans wala 38 ans. waaw fanweeri at ak juróom-ñett xamoo kuy sa yaay. loolu déjà dafa doy waar. te moom it musul gis doom moom mii. fanweeri at ak lu teg muy muñ lii. loolu tamit yéeme na de. yéeme na lool. te booba xale la ay 15 ans la am 16 ans. nekk ci kër xam nga nit ñi xale yi suñuy jógee dëkk ba di ñëw Ndakaaru dañ leen a war a yàpp bu baax et puis âge boobu xale bi yooyu dañoo war a jàngi soit ñu ne ci daara ja wala ñu ci école française ba jàng. non mais ban mënoo ci dara xam nga am na baat bu ñuy wax man damaa yaakaar dañoo yab jigéen ñi dañuy wax ne jigéen du rëbb sooy. moi je pense que dañu yab jigéen dañoo wax góor du rëbb sooy. day sooy de. ah dama dul xam ndax non parce que imagine toi góor ci rëbbam moo yor doole moo yor wax ju neex moo yor xaalis moo yor pexe yu kudd te pourquoi ñu wax jigéen du rëbb sooy te góor dàq leen a rëbb fopp. ah. kan nga di. li ma jaaxal mooy xaw ma ndax suñuy culture ñun ak ñoom day benn mais dama seetaan ci C8 am na émission bu fay daw. ñu wane benn pa bu am 75 ans wane benn femme bu am 40 ans. pa bi moo nekkoon papaam mais pa bi militaire la woon ba mu amee ak mère bi doom dafa après dañ ko woo ci yeneen kii mu dem abandonné même mère bi après bay toppaat doom ji ba 40 ans mais bi ñu waxee doom ji dañuy teg benn buntu wala benn kii wax la ubbi ko. bu la neexee nga ubbi ko soo ko ubbee mooy yow ak paa bi da ngeen jubóo soo ko ubbiwul nga wane ginnaaw dem loolu mooy sa choix. mais bi ñu ko nee ubbi ko dina ko ubbi mais pourquoi lan après ban sens lay am ci ku dund 40 ans te xamuloo sa papa après. affection amu fa amul amour amul dara di laajte ban sens la am donc man damay laajte 38 ans nga dund ko te gisoo sa yaay après boo ko gisee du yàq sa àdduna lenn wala xalaat ngeen ni. dafa am lu mu ci def xam nga booy bi kenn xamul ndax ma ngay dund wala dund. ok mais mère bi le fait que mu nekkoon xale bu ndaw am doom ja mu dégg jooy ja rek ca la yam mère bi lii nii su gisul xale bi ba keroog muy dee xam nga conscience. xalaatul loolu bi xale bi amee 1 an 2 ans 4 ans 5 ans 10 ans nee na laaj naa ko lool mais nee na amuloon fu muy jaar mère bi dëkkul Dakar parce que ay weer a ngi ni may woo démb la fii doog a ñëw mais xam nga des fois soo dëkkee ci village yi da ngay tiit da doo xam doo maanaam doo am bunt doo am solution te dëkk bi ku ñu xamal weer la. donc il faut mu wax ko ku mu wóolu soo xoolee dañoo changer voie bi. dafa am ay sët. donc du n'importe qui ak n'importe comment lay seete xale boobu da koy seete ak xel. man nag gëm naa ne te jëkkër ji xamu ko. gëm naa ne xale bi mi ngi dund xam nga lu tax. waaw fibre maternelle. dafa fort. leen ko yëg rek bu jekkee-jekk rek yëg ko. cela veut dire bon peut-être xëy na da ngay ne ma loolu rationnel mais gëm naa daal ne. li tax mu jékki-jékki rek yëg ko. jug di ko wër. 38 ans après découragé wul. ça veut dire baal ñu topp ko rek voilà yàlla baal ñu topp ko Ndiaye kii laa la. du neex a wër du neex a seet na parce que kii wër day nëbbatu loolu ci xaw a compliqué nag. non kii nëbbatuwul. waaw. mais xale bi xamul. waaw mais mère bi day nëbbatu. waaw mère bi day nëbbatu. loolu tax mu nar a compliqué. kii c'est que ay naar la doon liggéeyal nag nañ ci bàyyi xel. kii mooy bailleur ba. ak waaja rek. déglu ko rek nee na bailleur bi da koy cokkaas nañ ci déglu tuuti ñëwaat. problème bi ma am sama kër ñaari problème la yu ma teg waaw mais li benn bi naa ne nattu la. li ma njëkk problème bi mu njëkk a sonal sama borom kër bi ma nekk ni fii dafa ma loué. pendant man def naa fi ci kër gi 15 ans musuma ko amel weer. boo nit ñi ne demee ci Covid bi. tey jii kër gi tey grando yi dama ko suur dama ko doyal parce que bugguma fi dëkk bu ëllëgee dara xew wala kenn rey sa morom parce que su ma mënoon tey am kër ku ma mën a fay damay génn du ma fi fanaan damay dem sama yoon parce que loolu moo ma arrangé parce que lii may dëkk dundee ak moom bu continuer na ma yàlla kenn ñaanuma ko yàlla sax mais safaan dina am te bugguma ko lu tax loolu ñu ne nit góor ñett yaa ngi ni yoo xam ne boo ko laalee nga gis ko alalam doomam jabaram boo ko laalee alaa kulli haal lu mu doole bu mu mënta def dina ko def sa kaw loolu mooy sama problème ak sama borom kër sama digganteem ak sama jabar
borom kër gi def naa fi 15 ans kër gi borom kër gi dafa topp sama jabar parce que du coobareem liggéey na ko mu jot ko mu door a dugg ci moom léegi sama jabar mënatul am jot ci man faaleetuma toppatoowuma dundatuma daanaka daal lu ma am sama jabar maanaam bokkul lal bu ñu bokkul lal fanaan jeex na du fóotu du defar ndekki pour si jëkkëram du dara lu dul añ lekk du jël togg añ tet du ma woo sax pour ma añ man ma sama doom yi ñoo may woo ne papa añ mu ñëw añ mais du seen yaay moo may woo à partir añ bu ñu sekk jeex na bu ñu jógee lal sax maa koy lala sama bopp lal bu ñu fanaa maa koy lala sama bopp bu ñuy nar a tëddi man lal bi maa koy lali ñu tëddi toggu añ pare na ci su ma xëyee sa dépense baa ngi dem na sama moom nag yàlla def na ba ma dem ba suspend ba njàpp leen sama ñoom ñaar depuis boobu ba léegi bi ma la njàppee yàlla def na woo waxuma tudduma induma histoire dama dem ba ñu gis ma gis leen ma noppi léegi nag borom kër gi affaire boobu ma dagg relation ak moom waaw ku nuyu du ma ko taasu du ma ko romb su ma ko rombee ma bàyyi ko ma ne ko na ma bàyyi tranquille mu jóg nee naa ko abal këram parce que man comme que man du ma wax ak moom du ma ko tudd naa ko abal këram waaw man ko su doon tey am naa kër jënd di nga ci ngay xam ne man maa gën a bañ sa kër ku ma mën a dimbali ma mën a fay avance ma jënd ci kër jàmbur balaa safaan am parce que man ak moom fu ñu mujjee nii du baax waaw fu ñuy dem du baax parce que ku nekk mu ngi tëkku sa morom te du ma bàyyi moom bu bàyyil man du ma bàyyi jigéen bi nga bëgg man sama jabar am 21 ans laa sëy ak moom musuma am problème sama jabar du génn amul xarit amul àndandoo amul dara waaw mais tey ji fu mu toll nii sama jabar dafa mel ni xaar bu tekki boo tëj ci kii mu tekkeeku waaw ñaan loolu sama jabar dina togg waxtaan téléphone depuis mën naa la wax ni depuis 8 heures ci ngoon depuis 8 heures ci ngoon ba 1 heure du matin bu ñu tëdd mu ngi ci téléphone bi chaque jour que Dieu fait ban jigéen gi ci coono de mais léegi moom suy dem di tuxu day dem moom kese wala day yóbbaale jabar ci loolu dañu koy denc bu suba ne waaw sukóor yi président ci côté Roppé Colobane ak Sandaga résidence présidence de la République yaa ngi ci palais de la République muy résidence du président de la République mi nga xam ne mooy demeure historique située dans la quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 oui sama nekkale baxoon naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat na xaaral ba xam kii woote ba ko jot président de la République ko kan la war a doon ak fan lay woote salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum allo waaw kooku Maître El Hadji Diouf kan Maître El Hadji Diouf avocat waaw maître naka def sant yàlla baax a baax maître lu waral sa woote ana son excellence son excellence dama jàpp maître mën naa la yóbbante ci moom waaw moo ma fi teg de boo ko waxee rek bu soobee yàlla bu ñëwee jot ci waaw bu ñëwee waaw ma ni ko nee ko waaw ma ni ko na yar sénégalais waaye waaw na yar sénégalais yi pour lan te xamante ne déggteel rek na daal de dama loolu du doon waaye loolu mooy lan ndax bu may wéetee ci rajo waaw ma daal di wax te la may wax ci wala ci télé waaw ma daal di taxaw ñu di ma wax ci wax màggal gi waaw ma ne la man carrément dewuma tuub dewuma màggal yi waaw loolu am naa ci loolu am ci droit am nga ci droit waaye lu tax nga wax ko waaw si am naa ci droit lu tax nga wax ko waaye léegi nag waaw la ma jàppoon ba tax ma wax loolu waaw Sénégal xamuñu ko lan la woon ndax bu ñu déggee teel rek daal di dem na waaw lan la woon du ñu mën a xam dara waaw léegi yow tëjal yax bi maître léegi daal man maa taxawoon daal ne dem màggal yu ma waaw maa ko waxoon waaw léegi wax sama ko waxatoo ko ku ci mën dara yaa waxoon waxkat maa ko waxoon waxte waxet ku ci mën dara kenn kat ma ko weddi kenn ku ma moom kenn wala kon su ma neexee wax lu ma neex waaw kenn ci mën dara ça t'engage comme moi waaw ça t'engage que toi waaw waaw ndax bi ma koy wax waaw wax dëgg sama yaram dafa tàngoon ndax dama xam nga kenn ku la xam ne ma corona woon waaw mu jàpp ma waaw ba fa yow ba kenn yëgu ko waaw yëg ma doon sama tàngaay yaram kenn bi toog fa doo wax daw damaa ko yëgaatoon sama yaram da ngaa tiitoon maanaam damaa yëgaatoon tàngaay mooy sama yaram ma yaakaar ne ma corona ma daan nekk moo doon daw ma waaye kenn ku ci nekk bëgg maa jaxaseeg sëñ bi déedéet dama ndaw taal murid laa léegi nag ndax wax dëgg yàlla bu du màggal bu du yoon wi sax waaye xoolal ma soos ya fa nekk waaye waaw soos yi xoolal nekk sooteel ga waaye dama ne xoolal kam ko tàng baay xam nga ne loolu yëpp man xawalaan ma doon wax loolu waaye yaakaar ak mis yi yow yaakaar du jël pusaago ñu ñëw sama gémmiñ gi maa ngi bëgg dee kat
lu dem moto yaa ko waxoon de comme yaa waxoon waxkat daal kenn mënu ci dara waaw léegi président ñëwee waaw nekk na yar sénégalais waaye waaw wax maanaam bu ëllëgee daal nu lay déglu waaw bu ëllëgee dañ may déglu di xool fa ngay waxee ndax fa may waxee waaw ndax am na yoo xamante ne waxin la dégg la laaj dëggit waaw dëggit léegi daal maa ko waxoon kon daal yow da nga màggale ba ca jumaa ja ba ca sooroon xam nga sa maam daan wax waaw nee na naa màggale ba ci digg yax ba waaw naa ndir ba ci digg yax ba bu ñu bëggee sax te camion ñëma di ma bokk nag yi fa ñu nekk dugg ca camion yi waaw jaajëf sa oto man daal bu ma jàngatee wax ji mooy daal yow bëggoo tardé soos yëpp tufe ak macaroni jaag pomme jaag kii waaye dama ne la màggal mu fenn waaye billaay amul fenn dama ne sama saa xoolaatal bu baax waaye dama ne ca tufe ya ci mur ya tàng ya bu ñu xëyee ba soxna yi dafa la jël fois bi faasal saafal la ko waay sax ku ci mel ne soxna Maam Bousso waaye soxna Maam Bousso topp saafal la fois bu baax waaye dama ne ba defal ko ba mbaax barke Rasulaay nee naa la yaay sa waay xool may màggal ci digg yax ba waaw wuy ma kuy bu màggal di ray naa dee léegi wuy ma waaw léegi comme da nga màggali léegi jàppal ni yow votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement